MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. gis naa ci ku dem ku dund fii ci shahada gis naa ci ku dund fii ci shahada ba génn àdduna dem ba foofu demande ñu jox ko wérdu tariqa bi mu dem di zikr te jëlu ko woon fii te dundoon na ci shahada ba génn àdduna dem ba foofu demande ñu jox ko wérdu mu dem di zikr waaye pour ñu jox la ko zikr kooku dootul yaay demal sa bopp pour ñu jox la zikru salatul fatiha ca basa intervention lay doon fii yaay bëgg tariqa bi dem jëndi ko diggante condition ya nga respecté fële intervention lay doon intervention nitu yàlla ya fa am accès ñooy dem demander la dinañ la jox zikr bi ñu jox la zikr bi xam nga pour lan pour yokk sa ay station sa ay grade yi ñuy dund foofu pour yàlla gën la ko yëkkati yóbbu la ci beneen milieu ñu am nag seen organisation bu strict boo xam ni dem na ba ci sa turu judd bu leen neexee changé ndax léeg-léeg du fa am. Médina Cheikh, Médina Cheikh, Médina Cheikh TV, chaîne de lumière. Médina Cheikh, Médina Cheikh, Médina Cheikh TV, chaîne de lumière.